asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi sant yàlla bu baax di yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yu ziar ak kàddu yu ñaan yu bàyyikoo ci kilifa njiitu réew mi son excellence monsieur le président de la république monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaar ci son premier ministre monsieur Ousmane Sonko wàcc si ci ministre de l'intérieur mi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu culte moo koy coordonné di ko saytu ci ndigalu président de la république ba ñu dooree màggal gi ba léegi mu ànd ko comité d'organisation bi ñu yegg si ci bis bi itam njiitu réew mi yebal koo xam ni dafay kenn ci barab bii nu ñëw dana feeñ ci biir kàddu yi fi bëgg a jib muy monsieur le ministre Serigne Moustapha Ndiek Sare ñëw jàkkaarloo ak sangam bu tedd bii di suñu sang bi di suñu sëriñ di woy juram di léppam di Cheikh Mahamadoul Makhtar Mbacké noo ngi ñaan taxawaay bi yàgg lool mboolem yéene ji nga am ci liggéeyal ak Cheikh Mahamadoul Moustapha al Karim sa way juru baax wa nu yéene ji toll yàlla na ko kàttan gi raw di la ziyaare bu baax ci bis bu màgg bu tedd bii ziyaar boobu buñ ko jaaralee ci Cheikh Mahamadoul Moustapha mi toog yore kàddu njaboot gi ak comité d'organisation bi Serigne Ousmane mi toog bu ma ko ca tënkee ndax njabootuk Cheikh Mahamadoul Moustapha boo ko dee tënk fa tabarakallahu day mel ni kurus benn per boo ci tee rek mel na ni téye nga kurus gi yëpp président nag xam barab bii xam bu baax itam li mu tekki ak li mu représenté ci l'islam waaye ci yoonu murit mooy yoon wi sax nag tey bi mu fi yable nag ku mu yónni woon dana la neex lool waaye kii mu yebal di Cheikh Mahamadoul Moustapha amul lu dul kër gi bu président tànnoon beneen délégation am keneen ku ko jiite ku ñëw moo lay dalal fii ci ëtt bi moo lay nuyu ziyaar la saafanteeg yow jàpp ci sa loxo indi la ci sa jëmm ji Mbàkke loolu moo tax nag président ni fii kenn doyu ko fi ku dul jëmmam ji ndax ku xam tuuti ci soir xam nga diggante maamam ak Cheikh Mahamadoul Moustapha al Karim way juróom maam Ablaye faye ko Cheikh Mahamadoul Moustapha waaye nag muy xeñtu loola di ko dox yemalewul kër gi ak dara ñi mu bokkal administration bi xam nañu ko ñi mu bokkal gouvernement bi xam nañu ko njiitu réew mi mii kilifa gi xam na ko moo tax bis bii tey bu dul woon ak tukki bi mu tukki fu mu mën a nekk xelam ak xolam yépp mi ngi fii ñëw ci sa wet waaye jëmm ji mu yebal nag fu mu ko yebal rek fonk na foofa moo tax mu yebal kii bokk ci kër gi sa doom ju baax ji di Ousmane Sonko moom it mi ngi lay nuyu di la ziar ci bis bu màgg bi tànk yi nga xam ni moo nu fi indi nag tànki cant la ak tànki ziar noo ngi sant bu baax di sant Serigne Touba waaye di sant sa wéyjur wu baax wi nga xam ne moo taxaw taxawaay bu rafet bi ba lii lépp am ci yoon wi sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne sama tur ci moom la jóge ndax ku dégg Moustapha Njekk rek xam ne tur wi fii Daaru Xuddoos la bokk sëñ Modou Moustapha moomu nga xam ne kenn la ci Sénégal liggéey bi mu liggéey fii ci réew mi umpul benn sénégalais te def ko nag ci jamono ju méttee métti ndax sëñ bi mu génnee àdduna rek ñaari at lañ ci teg àddina bi jànkonteel ak crise boo xam ni benn crise la ci àdduna muy crise des années 30 1929 la tàmbali te mu donc ci crise boobu crise économique bu metti boobu nga xam ne moom moo amoon 1929 taseeg mu war a yeggale mébét yi nga xam ne moom la baayam bu baax boobu amoon li ci ëpp solo nag di jumaay Tuubaa ji sëñ Modou Moustapha booba xam naa ni bu amee ñeent fukki at ca la yam fekk fi ay baayam fekk fi ay kàngam yu mag a mag a mag mu war a taxaw ngir yar njaboot gi waaye it yeggale mébétu sëriñ bii nga xam ne mooy mébétam bu gën a màgg mooy taxawal juma fii ci Touba jamono jooju day
nit ñi taloon nañu leneen lu dul tabax juma ndax jamono joobu ci àddina bi ñu bari xaru nañu ndax crise bi boo demee États-Unis boo demee ci yeneen réew yu ñu ëpp ci nit ñi nga xam ne dañoo amoon koom xëy rek lépp daanu ñu ci bari xaru nañu ndax crise bu metti waaye moom ci fulla ji ci xam-xam bi ci pasteefu gi fexe na ba li sëriñ bi bëggoon mu daldi ko koy defal maanaam tàmbali jumaam ju mag ji nga xam ne àddina bépp moom la ñu ñeewee lu jiitu loolu bi fi sëñ bi jógee it taxaw na ci taxawaay bu histoire dootul fàtteeti ndax jële sëriñ Touba ca jamono jooju njaareem indi ko Touba fii te xat dammul loolu il fallait que nga nekk sëñ Modou Moustapha pour mën koo def kooku nag ba muy woote bis bii ni nga ko waxee sama maam Ibrahima mi nga xam ni mook maam Denango mi meññ sama baay ñoo bokk ndey ak baay moom la doon jottale loo wax ji ne ko na nga wax murit yi nañu ñëw fii bis ni ko tey nañu màggal gi nañ koy màggal si fii kon boog sama bokk ci kër gi jiitu na sama judd bi nga xamee ni sama wayjur wu góor àndam ak gaynde Fatma loolu ñépp xam nañ ko du ñu woon ñaar kenn la ñu woon yow nag ba nga nekkee ci kanamu njaboot gi ba léegi ñépp ràññee nañu sa taxawaay bi rafet na dañu lay ñaanal rek mu gën a rafet gis nañ la ci doxalin wi mënunoo bett nag ndax boo jaaree ci say tànku wayjur jàpp nañ ne lu baax rek nga mën a def ci réew mi gis nañu it ni nga koy doxalee ndax ni nga nekkee intellectuel yàgga jëriñ sa réew ci wàllu administration loolu yëpp ñun teg nañ ci suñu bët waaye loolu it dafa feeñ ci doxalin wi nga xam ne moom ngay doxalee kër gi noo ngi lay gërëm bu baax ci turu délégation bi ma àndal yëpp sëñ bi tudd na leen ñoom léegi ndax président de la république moo bëggoon ñu indi fi délégation bu takku ndax bis bi day benn bis ci moom waaye day benn bis ci Sénégal yëpp man nag saa yu ma fi ñëwee sama mbégte mën naa wax ni am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu jeexee saa yu ma fi ñëwee war a xalaat ni fii laay fanaan mu wóor ma ni bu ma yeewoo suba sama bàkkaar yëpp dana deñ loolu saa yu ma fi ñëwee rek xol bu sedd laa fiy ñëwee sëñ bi looloo tax ñu lay tàllal sunu loxo di la ñaan nga ñaanal réew mi ñaanalal Sénégal jàmm sax fi naataange sax fi nga ñaanal président de la république mook premier ministre am ak gouvernement bi yëpp kattan yàlla may leen kattan ba mébét yu ñu am ci réew mi yàlla def ko xam nañ ne boo ko ñaanee dina am ndax barke bi nekk ci sa baay ak barke bi nekk ci sa maam noo ngi lay tàllal loxo it ñun ci suñu bopp ak délégation bi ñu àndal yépp nga ñaanal ñu yàlla may nu jàmm yàlla may ñu wér waaye ñu nit ñu wëlbatiku di ñaan yàlla bàyyi la fi ba ci kanam ndax jàpp nañu ne sa sax fii ci Touba mooy jàmmi réew mi yàlla na la fi yàlla bàyyi te may la wér nga nekk ci kanamu njaboot gi gunge leen ba njaboot gi ñeme fi noo ngi lay gërëm bu baax asalaamaaleykum Mbàkke. monsieur le ministre yaay ñi nga àndal sëriñ bi mi ngi leen delloo ab nuyoo di ko jaarale ci kilifaam muy sëriñ Mountakha mu jaar ci moom ñëw ci yéen dégg na kàddu yi rafetlu na ko lool itam sant na ci it bu baax ngir tur wi nga tudd ak li nga doon ci kër gi foo dem booy wax ja war naa mën a am mbubb te li nga wax lépp solal nga ko mbubb mi mu war a sol ba mu mel ni mu war a mel bis bii nag day bis boo xam ne ci yoonu murit ak jullit ñëpp ak Cheikh Moustapha day bis boo xam ne lu ko ci waay jox ci ak yëg du mën la lu sant la ak gërëm la ndax bis la boo xam ne Sëriñ Tuubaa mi nga tax ñu di ko def bis bi Cheikh Moustapha ganee àdduna
mbokk mu ñax sëñ Masamba Faati moo ñëw na ko soxna Aminta Lo am na gan te góor la mu ne Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nee na su ma ko tuddee li ma tali sama bopp lépp boo ëllëgee moom ma koy defal loolu mooy bis bi te bi muy isari jëri sëñ Tuubaa njaarim di ko indi fii kenn ku jàppoon ne loolu mën naa am amut ndax booba tubaab yi liñ digganteeg ña fa installé seeni usine ak seeni kër mooy bu demee ba am du mën a génn njaarim fa lay na te sëriñ Tuubaa yi wax sax Mustafaa ne ko na nga fexe ba ma dem Tuubaa te bu xat damm su ngeen fexee ba ma dem Tuubaa te dara yënguwut seen lépp jag tey ak ëllëg gañ jëm su ngeen sàgganee ba ma des njaareem na ngeen xam ne lu ngeen amati seeni loxo leen ko may Cheikh Moustapha def ci jomam def ci fitam def ci ngorom wéelu ci ak taalibeem ci diggante ba sëñ Tuubaa ndax li ko sëriñ bi jur moo ko wax ne ko li ma yor ku ci bëgg da ngay jaayante man ci yéen la ko waxee sëñ Modou Sa ak sëriñ Fallilu jaayante moom ak sëñ Masamba ak sëñ Modou Xibus daa wax ne ma bokk yow bàyyi du ci jotale kenn sëñ Masamba ne mu xam ne sëñ Fallu ne sëñ Masamba xam ne moom lay wax mu ne may ni jaay kenn du ci jotale kenn sëñ Fallu ne sëñ Modou Xibus xam na muy wax mu ne ak njureel du ci jotale kenn sëñ Fallu ne mag Cheikh Moussa ñu xam ne noonu lay waxal ñu jaayante ak moom jaay njureel gi jënd ko ak taalu bi jaayante nag ci sallallahu alayhi wa sallam la njëkkee saaba yi ñoo ko defante ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee yonent bi ne ko dañoo bëgg nga wàll nu aljana te yonent bi mun leen tontu sama borom moo ko wax ne ko buñ jaayante yow ma jagal seen tey jagal seen ëllëg loolu mooy jaayante saaba yi jaayante ak sallallahu alayhi wa sallam moo waral mbër yi jaayante Seexul Xadim sëriñ bi nee na mi ngi lay yónni am nuyoo ci ñi la yilif muy président de la République mi jiite réew mi ak jawrinam ji jiite ministère yi di Ousmane Sonko di leen doolee dénk ñu doolee góorgóorlu te doolee xam li ñu yor te xam li leen ko jox coobareel suñu borom rek leen ko jox yàlla mooy far buur moo koy jox ku ko soob moo koy xañ ku ko soob mu soob ko mu jox leen ko nañ delloo seen bopp yàlla te delloo yaakaar gi jooju te dolli koo dénk seen bopp te xam lim leen defal te yërëm bindeef yi te téyel ko ndax yàlla ku amal yërmee ni bindeef yi moo amee la yërmaane ndax moo wax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko dimbali leen ñi ngeen féete kaw man mi leen féete kaw mu dimbali leen kon yàlla dogal na tey ñoo féete kaw ñëpp ci coobare suñu borom nañ am yërmaane ci ñëpp te yiir leen te sutura leen te bañ a toppante man mii am na bis ay bokk yónni ma ci sëñ Abdulaat ba ma demee wax sëñ Abdulaat ci lañ ma yónni sëñ Abdulaat danaa soo demee nee leen digal naa leen ñu bañ a geesoo te bañ a fàttaliku ndax kuy geesoo léegi pokki fël la kuy fàttaliku ci fayu ngay dëkk te ko fayu du mucc sëriñ bi nee na loolu nañ ko boole ci li ñuy jëfandikoo su ko dee sama borom téyel leen la ci des téyel leen yan bi ba yaakaar nit ñi bañ a tas ci ñoom mi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa nag yaakaar jooju nit ñi am ba jox leen si bopp yàlla bu ko yàlla tas mi ngi lay sant itam di sant ministre de l'Intérieur di la yónni ci moom ak cant di ko jaarale ci gouverneur mii Ibrahima Fall ak Xaadim Aan mii ak sous-préfet ak autorités yi ñu bokk yoral Touba muy gendarmerie ak police ñu àndoon ak sëñ Ousmane ci liggéey bi ba lépp lu leen ci war ba mu mën a mel na mu war a mel sëñ Ousmane ne jëfee nañ ko ba jëfee ko noo xam ne fooguñ ko woon kon ñoom ñi ko fi teewal yoral ko fi baat di ko defar dox diggante ak nit ñi suñ liggéeyee nit ñi liggéey bu toll ni bi ñu liggéeyal Cheikh Moustapha ci dëkk bi sëriñ bi du mën lan jottali leen ko ngeen jottali ko ministre mu jottali ko premier ministre mu jottali ko président de la République sant nañ leen gërëm nañ leen ndax ni ñu war a taxawee nañ ko ndax cër yi ñi fa am yëpp doxal nañ ko ay jullit lañ ñu yaakaar Sëñ Tuubaa lañ autorité lañ ñoo fi neel président de la République yett yooyu ñu ci làngoo nag lu ci ne def nañ ko ba mu mat sëkk
sëriñ bi ne mi ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa ñu bañ a am menn ndog te bañ a am menn teq ba yéene ji am ak fu ñu bëgg àgg sama borom àgg leen fa mi ngi sant nag ki yor réew mi ndax gis na ne ab yar ki teggin rek saa su ko dégloo muy wax moom lay waxee te lu waaye am ab yar ak teggin moo la koy jox rar boobu ak teggin yi nag na ngeen ko laxasoo yéen ñëpp te def ko seen diggante ak bindee fi te ambali ñëpp yërmaane te bañ a toppante su ngeen ko defee sama borom mi leen muur mbaraan mi du ko muri mu ko ci ay caaxaan da ngeen ko yor nu ngeen ko bëggee ba fa ngeen bëgg mu àgg fa sama borom dana leen fa àggal kon nag lépp lu leen man ci taxawu nit ñi ak yërëm leen ak dimbali leen ci lañ mënul seen bopp sëriñ bi nag lu ngeen ci mën na ngeen ko def moom nag lam leen téyel ci ñaan ak teg yéen ngeen ko joxoon ak kóolute ngeen ko joxoon ba tax ngeen na dikk fi moom te loolu ak sécurité ci yéen seeni loxo loola ma leen ko téyel ba tey te du ci génn asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala